salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum mbokki amateurs yi tey nag dañ leen di defal journée bu spéciale parce que dañoo ñëw fii ci Koki Ndiaga Issa Koki nag bu nu ko waxee wax taarixu fas bu nu ko waxee wax taarixu cosaan waaye wax li nga xamante ni amul dara luy baax ci réew mi muy fas di alxuraan di nit ku baax di sang di nitu yàlla te doo déparé Koki kon Koki bu nu yemoon foofu rek daanaka émission bi mën nañ koo daal di ndar képp waaye ñu ñëw fi nag li nga xamante ni moom mooy course mbapat nag bu nu ko waxee xel yëpp tubaarkaal dinañ dem ci Dagana xel dinañ dem ci Matam xel dinañ dem ci Richard Toll xel dinañ dem ci li nga xam ne tubaarkaal la moom mooy ba ci Lougaloo gi waaye tey ji Koki recevoir nag dëkk yooyu yëpp kenn ku ci ne indi sa fas ñu fas yéene wane li nga xamante ni tubaarkaal la mooy xew fii fas yi nga xam ne nag ñooy daw Louga di daw Thiès di daw ci yeneen dëkk yu dul Louga ak Thiès seen waajur yi fii la ñuy déparé ndax fii nga gis demi-cent wala trois quarts jënd ko indi ko yóbbu ko ci aaraay teglu am trois quarts wala nga am sept huitième indi ko nag di ko dawal ci course yi fas yu di def nag résultat def yenn performance yoo xam ni ci course mbappat bi lay déparé mbokk yi duñ sori topp leen ma incha allah taala ñu wan leen li xew fii ci course mbappat bi. Ndeysaan mbokki amateurs yi ñoo ngi taxaw ak ki nga xam mooy Omar Diop di sama gàmmu nag di nit ku baax nga xam ne nag moom bu ñëwee Koki gii tubaarkàlla fekk ko fi mu fekk Koki baax fekk ko fi te lépp lu moom mu delloo ko Koki dinañ ko dékk suñu micro Omar ñoo ngi lay nuyu. jërëjëf Cheikh Ndiaye ñoo ngi kontaan bu baax a baax. ci ñëw gi nga ñëw Koki di la xamal ni ñëw nga foo war a ñëw ndax Koki dëkku gañaa la fii la Demba Joral Yadd dëkkoon fii la Mbay Gisee dëkkoon frère Gisee yi fii la Biti Sey dëkkoon fii lañ daan dawale di dugal fas yi saxaar di dem ba Thiès ak fu ne dawal nañ fi hippodrome bi ñu taxaw 1945 tubaab bi ñoo ko fi dëkkaloon ñoo ko fi rëddoon boobu ba léegi en 1996 lañ fi di gëj dawal Grand Prix ministre de l'Intérieur course de Vic Torop grâce en quelle année en 1996 waaw dawal nañ fi Grand Prix ministre de l'Intérieur jamonoy Abdourahmane Sow booba chef de cabinet bu ñuy wax Ali Ndeyna Ndiaye dëkk Jolof dëkk fii moo ko fi dawal grâce à moom waaw moo ko fi dawal keroog fasu baawo yi pédéer yi moo fi raw fii badaloo ci yàlla na ko yàlla yërëm ñëpp dawal nañ fi kon fii yàgg nañ ci fas kon dëkku gañaa nga ñëw tey boobu ba léegi course bi rappoon ñu ñëw dawalaat grâce à son ex à Maïssa Sele Ndiaye di aide de camp président de la République nekk général Maïssa moo ñu ci jàppale li ñuy wax feccum liir bu neexee nday jaay tey léegi. naka ngeen gisee course bi tey. course bi neex lépp dara manqué wul. yan fas ñooy favori yi tey. fas yi nga xamante ni ñëw na nag dañu ni waa Paal ak quelques chevaux yoo xam ne ñoo jógee Dagana waaye fas daal mu ne course comme li ma la ko mën a si ko daw te teeruñu. waaw bu ci kanamee buñ takkee rek dana leer. di leen gërëm yéen presse bi nga xamante ni li ngeen ci jàpp Koki ñëw nañ woo nañ mboolem village yi ñëw nañ Njaaj ñëw na Mux ñëw na Caameen ñëw na ñëpp ñëw nañu. bëgg génn kii may seen bëgg la waaye dawal nañ ki nga xam ne tubaarkàlla door nañ ki nga xam mooy Auguste waaye sa Koki ñëw na ndeysaan bëgg génn na kii génn ba léegi bëgg la bëgg moo génn bëgg nag tubaar moom dinañu wax lu leer fii mu nekk ni Tembe mi ngi deuxième position xale baa ngi koy safnaar xacc jiitu mbéy topp ci xacc toppaat ci jàkk ci jeeñ topp ci mbéy génn na
waxoon naa ko. jërëjëf mbay génn na waaye xëcc moo ci topp waaye xëcc ci topp ba léegi ñu nekk fi nga xam ne moom mooy kees daa mel ne daw na li nga xam ne moom mooy 800 mètres mu dese leen li nga xam ne moom mooy 400 mètres ba léegi mbéy moo nekk ci kanam xëcc ci toppaat waaye li nga xam ne moom mooy marche bi mbongu moo ko fermé. mbongu moo ko fermé wax nga dëgg allo waaye li leer ba leer mooy ki nga xam mooy Ndeye Sall ak ki nga xam mooy Sakoki ki nga xam ne tubaarkàlla moom moo di non recul ñoom ñëpp tubaarkàlla dañoo doon benn fas waaye ki nga xam ne mu fas nag kàppar nañ boo gisee mbéy génn tegale xacc yi ci ginnaawam xacc dafa ñeme aw tàngaay te mbéy mi fas la woo nga xam ni tubaarkàlla macha allah gëm naa ni xacc jaar na ci aras bi xacc jaar na ci aras bi kooku mooy numéro 4 mbéy 3e la mujj am. mais waaw maam sama yaram dafa daw parce que kii jël 2e Auguste la kii jël 2e kii ma gis mu yegsi ci tableau bi Auguste la. Ousseyn moo agsi ci tableau bi Ousseyn moo agsi ci tableau bi non recul ñëw kii nga xam ni tubaarkàlla 4-3-2-1 4-3-2-1 pour les résultats. À l'arrivée Ousseynou ay Soumaré ñaari fas yoo xam ni paal lañ jógee am ñaari fas yoo xam ni Dagana lañ jógee yeneen fas yi ci des yëpp dëkk kokk yii boo xoolee tubaarkàlla ñun nag sañu ñoo joxe résultat parce que dafa am ay juge waaye li ñu jàpp ni loolu lañ gis ñun ci arrivée bi mooy paal Dagana loolu la ñu gis ñun ci arrivée yi paal Dagana waaye daal dafa am ay juge à l'arrivée fas yi nga xam ne moo jiitu ci tableau bi ñu yaakaar ko paal la dëkk bi ci toppit paal waaye bi ci topp Dagana beneen bi ci topp Dagana kon Dagana ak paal daal tubaarkàlla seen kóllëre daggul ba ciy fas sama nijaay. waaye Dagana ak paal nag Cees itam dañu faa wone woon seen bopp ndax Dagana ku fa dem fekk fa góor gi Mbóoj Daaro Dagana googee lanji si moo fa dawaloon fas wu ñu naan njaayeen jasar Pablo jënd ko rakku badaloo indi ko Dakar tudde ko Looyeen Mbaar Dagana fasu course dafa yàgg tey président Bandel ba ma nga fa waaye ki nga xamante ne si mooy Ousseynou Mbóoj itam bu Dagana ma nga fa ndax góor gi Mbóoj Daaro da daan yor lu mat juróom-benni fas ci biir këram te bu ci kanamee tuuti nag dinañu leen indil ñi nga xam ni ñoo daan yor ay fas fii ci moo am kooku njagay sañu fekk la fi ndax mën ngaa wax nit ñi lan moo waral teewaay bi tey. waaw teewaay bi li ko waral mooy xanaa indi fi Sen Gallo rek donc ànd ak équipe bu Sen Gallo bi ñoom Cheikh na Père Diawara Laye Ndoye ak ñëpp rek pour ñëw fësal tey li nga xamante ne waa Koki ñoo ko dëgmel tey ñu rafetlu ko lool nag. est-ce que pare nga pour boo fi gisee fas yoo xam ne da nga ko war a yóbbu nga boole ko ci renfort nooy def tey. waaw na dàq daw Medina rek lu dàq daw Medina daal lay wër. moom ngay seet nii. moom laay seet Koki. su ma ko gisee du ma ko fi bàyyi. waa Koki noonu waaj. waaw incha allah. kooku nag mooy Bibo Serif si borom Medina nga xam ne tubaarkàlla mooy vainqueur Grand Prix Renaissance africaine bi ñu génn boobu ba léegi ñu rënk fas yi waaye ñu dem ci suñu mbokk géwél yi nañ dem ci suñu mbokk géwél yi te ñëw parce que man nag teg foo jaar ma dëpp leen sama micro mbokk bi ñoo ngi lay nuyu nga wax ñu sa tur wax ko mbokki Bantamba TV yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. dëgg la salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di ziare di leen ñaanal fan wu gëdd ak wér gu yaram waa ñi nga ànd ak suñu groupe Tambar Maçon muy Sadex Mbay dëkk Koki Mori la ñuy woowee baayam Sala la ñuy woowee yaayam muy géwalu Koki Issa Dieye kon waa Koki seen géwal a ngi nii ban soxlaa géwél danoo woo doomu dëkk bi ku def dégg waay ku def dégg xoolal ku def dégg dégg naa du maa ko njëkk a dégg Sénégal ñu ni may garant yàquloo aar bi da nga koy defar ah ku def dégg
ci bi def ci laxunde ngala guus a guus a guus ngala guus ha yaa ñuy moom sëñ Mbàkke yaa ñuy moom ah waaw waaw yaa ñuy moom. ñoo ngi lay nuyu Cheikh donc di kontaan trop di teewee fii ci course bi am fii ci Koki ñoo xam ne Koki moom ci wàllu course cosaan la ci berceau des courses hippiques la ma ñëw fi vraiment pour seetaan fas yi parce que fas yi ci bëri ñu ngi sokkeekoo ci Arène Nationale Arène Nationale andi woon contribution bu ndaw ay trophée de décoration lu mel ni robe bu ñuy solal fas bi jël victoire ak ay genre médaille pour jox ko les 5 premiers de chaque catégorie. waaw da ngay sentir ni engouement am na gars yi bëgg nañu fas yi bëgg nañu course am na passion donc war nañu suuxat genre course mbapat yi loolu mooy tax filière bi di développé loolu mooy tax tamit course yi vraiment ñu gën a développé. mais tey jii bu fekkoon da nga am conseil booy joxe ak ni nga gisee atmosphère bi ni mu demee loolu leen di wax ñoom. waaw déjà mooy que ni fas yi ñu andi leen ci ara yi di leen inséminer ñu ci am ay produits yu mucc ayib mais en même temps ñu jéem a construire hippodrome yi am ay hippodrome am ay piste de course yu mucc ayib loolu dina tax fas yi bu ñuy daw du ñu gaañu dañu nekk ci entretien ci état bu baax pour mën a daw. yan kàddu ngay tàggu mbokk téléspectateurs yi nga xam ñoo lay seetaan. waa xanaa di leen sant di leen bëggee di leen ñaanal course bu baax course bu neex. jërëjëf mon colonel commandant Baro kooku mooy commandant Baro ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko wàññi ko ngir doom ji mu doon ci doomu Koki ngir bëgg gi mu bëgg Koki waaye bëgg gi mu bëgg fas tubaarkàlla tax na mu jëlaat lépp delloo njukkal fas kàlla di liggéey de kenn jéppiwu la ci waaye ku ñëw ko xam yaay kan waaye ku la fekk tubaarkàlla waaye gars yi dem nañ nag gars yi dem nañ kutunu laay seen tubaarkàlla kutunu laay seen waaye da mbooj ñëw na ci kaw course bu nar a neex ak ni tubaarkàlla ci 2 ans yi ñoom nag dañ di ay fas yoo xam ne ay demi-cent lañ waaye kenn ku ci nekk mën ngaa raw sa morom nag waaye madame la maire tubaarkàlla mu ngi jógee 4e position di ñëw madame la maire a ngi ñëw waaye tubaarkàlla kutunu nag tubaarkàlla bu ma ko déggee sama xel dafay dem ci Omar Bao Junior kutunu bu ma ko déggee tubaarkàlla vainqueur grand prix chef de la Ligue waaye ki nga xam ne tubaarkàlla moo ko sikkimu mooy Aïda Mbodj la àndal tubaarkàlla yoo xam nag tubaarkàlla ay demi-cent lañu di ay fas yoo xam ne kenn ku ci nekk mën ngaa raw sa morom kutunu génn maam. jërëjëf Cheikh kutunu génn na waaye position jàkkeer fa toog 3e position ña xëcc ak jàkkeer ñoo fa lang man gën a neex mooy kotonu xàcc la turandoom xàcc la turandoom mooy doomu tonu raw na xale bi nee na jeex na deuxième mooy man nag xawma maire Dagana tax ñuy wax xawma waaye man def naa ko madame le maire de Koki Diaga Issa Dieye oui madame le maire xàcc la kii demi-cent la kuy baayam Moraes honor and Mourissa Toll madame le maire. ba ñu sant yàlla mu may ñu wér-gu-yaram ak tal ak fekke ba ñu mën a ñëw fii représenté sunu mag di Ndiaga Sarr muy mag yu baax waaw di sant yàlla baax a baax di am mbégte ak kontante ci teewal ko fii ci bis bi waaw di am mbégte ak kontante ci teewal ko fii ci bis bi muy mag yu baax waaw koo xam ne si nii fas jaral na ko lu ne course jaral na ko lu ne kon moom bu fekkee nekku fi ñun dañuy am mbégte ak kontante pour mën a ñëw fii teewal ko fi di sant yàlla bu baax nag xëy na moom
yi tey jamono moo tax mënut a ñëw waaye kon moo fiy teel boppam waaw mu ngi rafetlu bu baax course bi di am mbégte ak kontante ñun tamit ñu ko fi teel ñu ngi koy rafetlu bu baax di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax waaw. xaritam bi nga xam ne da koo boole ci délégation muy xaritu benn bakkanam ndax mën ngaa fàttali téléspectateurs yi seetaan mu tudd. kooku lakka lañ koy wax ñu gën koo xam ci Boga waaw xaritam la nag yàgg nañ waaw daanaka sax xanaa seenu xarit moo jiitu sama juddu waaw muy ku baax moom it ku am yëg-yëg di dëkkandoo di mbokk di lépp waaw ba affaire bi amee ba ma ko njaga waxee ma ne ko kon kat du ma dem te woowu ma ko moo tax ma woo ko ànd ak moom waaw. ak délégation bi ma àndal maa ngi ci ànd ak sama rak sama doomu nijaay Fama Gueye ak sama soxna di Ndëkka Gueye ak Yaama di sama soxna frère aussi ànd ak famille bi yëpp ñëpp ñëw nañ macha allah buñ limee dañuy juum ñëpp a ngi ci ginnaaw délégation bi ñëpp ñëw nañ di sant yàlla bu baax di am mbégte ak kontante ak teew fii di ñaan yàlla sunu borom mi nga xam ne si nii moo am lépp man lépp yàlla nañ yàlla dolli jàmm defal ñu jàmm waaw buñ sañoon nag dinañ wax lu ëpp li waaye xam nga dañoo mënewul wax kon dañuy jéem rek di jéggalu bu baax nag ci kaddu yi macha allah. jërëjëf Baye Cheikh muy frère ci Ndiaga Sarr li nga wax tubaarkàlla doy na li nga wax doy na parce que la wax nga sa digganteeg Ndiaga wax nga ñi Ndiaga àndal wax ngay tubaarkàlla ñi nga xamante ni mooy wóllëre Ndiaga délégation bi ngeen àndal tubaarkàlla na lu ne ci course kooku gi tubaarkàlla ku ko fekk xam kan mooy kan waaye ku ko fekk tubaarkàlla Toulouse wala nga fekk ko fekk nga xam mooy Paris tubaarkàlla gëddëbal ko réew ma jox personnalité bi ko réew ma jox tubaarkàlla bu yarawuloon ci dëkk bu mel nii doonul afisul alquran xamul boppam gëmul boppam bu nekkee foofu tubaarkàlla du fa mën a ne wala boo fa nekkee nekkinam du neex waaye bravo Ndiaga Sarr tubaarkàlla prix bii ñu ko tuddee lépp ko ci war tubaarkàlla Rayane doore bu defagul dara tubaarkàlla waaye lii mbaa jàmm la bismillah jàmm bismillah jàmm ndeysaan Rayane moo nekk ci kanam aw bu këram deuxième position troisième position ki fa nekk Cheikh Ndiaye quatrième position moo nekk nii dafa mal waaye booy bi daa bëgg passé mal bi 1650 mètres la ñuy daw waaye ba léegi Rayane moo nekk ci kanam tubaarkàlla waaye expert moom mooy romb léegi nii kooku romb léegi nii expert la expert tubaarkàlla moo fermé marche bi waaye Rayane tubaarkàlla ba léegi mi ngi ci kanam Rayane nag booy bi delloo na ay biir doom waaye Ousseynou Ndiaye tubaarkàlla ci teewaanu Ousseynou Ndiaye lii tubaarkàlla mi ngi xewee kooku Ndiaga sa tubaarkàlla ci teewaayu monsieur le maire Sele Mbaysa Ndiaye waaye tubaarkàlla lii drapeau tubaarkàlla alelo ki ñu ko duppetee ji tubaarkàlla mu toog ci kaw tribune bi nii toog Njambe Diop tubaarkàlla nga xam ni prix Njambe Diop la fa siy daw waaye kii génn tubaarkàlla kii génn Rayane la Rayane génn na deuxième position aw buuru këram troisième position tubaarkàlla ka fa ne mooy macha allah waaye ki nga xam ni tubaarkàlla moo fermé masse bi mooy expert moo fermé masse bi waaye Rayane ngi nii tubaarkàlla ci tournoi bi Rayane ngi ci tournoi bi bu ñu jàkkaarloo ñoom bu ñu yore yi téye alelo voilà di Njambe Diop la tubaarkàlla macha moo génn Abdallah Diaw moo ko waaye mi saviré booy baa ngi koy nax mooy savir Rayane génn mooy savir Rayane génn Rayane gañ borom a ngay fecc borom a ngay fecc deuxième bi tubaarkàlla aw buru këram deuxième prix bi monsieur le maire Ñambe Diop waaw joxe na ba pare deuxième prix bi monsieur le maire moo ko joxe Sele Maysa Ndiaye am na 125 000 moo ngi koy takkal trophée bi ndeysaan photographe photo loolu waaye tàccu leen loolu troisième prix bi Penda Ba moo koy joxe di adjoint au maire moom am na 75 000 ndeysaan Penda Ba moo koy joxe troisième prix bi quatrième prix bi Makumba Diop di conseil municipal bokk ci bureau bi moom tamit am na 50 000 Makumba Diop moo koy joxe ñu préparé nag grand prix Cheikh Lo tubaarkàlla ngeen waajal ko ñu waajal ko bu baax waaye maam kenn ku ne xam na ni jël na étalon bu mag jox ko waa Koki waaw muy pare ay frèram dëkk fi ay nijaayam dëkk fi ay
baayam dëkk fi kon Omar Koki la dëkk kon boo leen taxawee lu mel nii jël ko jox ko cër bi ngeen ko jox te Omar dëkk Koki moo tax Omar génn ne lii enveloppe bii def ci 1 million ni moom mooy ko dimbalee tey nag ñu ngi jéggul nag parce que guddee nañu yoon wi waaye dafa fekkoon tey mu am ay rendez-vous loolu rek moo tax ñu guddee ñu ngi jéggul bu baax a baax parce que war ñu war a téye ci bër bii te loolu lépp moo ma tax waaye nag nit am cër ci dara ba pare nga jël cër bi jox ko loolu dafa am solo li tax ngeen téye ci biir juumu leen dafa am cër ci yéen moo tax ngeen téye ci biir kon loolu moom mi ngi leen ciy jéggul bu baax ma si dante Ndiaye la Fatima Ndiaye li nga def sa kër maam du tey nga ko njëkkee yàggee nga ko. jërëjëf yow ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci jéego yu am solo yi ngeen di def ci jéego yu solo yu am solo yi ngeen def ci course hippique sama teewaayu Koki nag mën na bañ a jaaxal kenn ndax Koki fii la samay maam dëkk ak waa ak Ndugu ba bay itam maam fi ay frère yu fi juddoo muy ñoom Iba Tamsir Bawo ak ñoom Cheikh Mbacke Bawo ak ñoom Iba Kole Bawo biñ tuddee sam papa tey itam tey sama teewaay li ko gën a motiver tam ma ñëw fii muy le général Meïssa Sélé Ndiaye mi nga xamante ni kenn bëggul kenn koo tudd sax li muy def yàlla tax bu ko koy def dans la plus grande discrétion moom nga xam ni course fi mu ak si tey loxoom sooy na ci lool kuy wax dëgg rek te yàlla tax ndax moom mooy suñu interlocuteur direct auprès de son excellence monsieur le président de la République Macky Sall donc lépp lu ñu am ci course moom loxoom mi ngi fi donc du dëkkee Koki juddoo fi waa Koki woote course bu mel nii man de li may fàttaliku li ma nekk xale man course dama ko am sama deret ndax ci course laa juddoo en 1996 ba fiy mujj ñoom Penda Yéeri ak ñoom Bambi mi maamu Aminou Ouma ñoo fi taw donc loolu dama ko fàtte jour boobu fii laa yendu donc tey ñii dekkaliwaat course mbapat donc ñi itam dañu leen war a sant di leen gërëm muy ñaari weekend yoo xamante ni weekend yu am solo lañ génn ci course dimanche dernier ñu ngi woon Grand Prix première dame à Louga tey ñu ñëw course de province di course mbapat fii ci Koki donc lii mooy wane ni course dafa am solo te lépp lu koy vulgariser yéen tam yéen a ngi ciy dox jéego yu am solo lii tey ku fi ñëw day dundal dëkk xoolal tey waa dëkk bi yëpp a génn bokk ndey bokk baay donc muy lu am solo ñu koy rafetlu tey itam may jël un engagement pour wax du déwénee du ñu fi yàlla bàyyi ñu ñëpp ñu tal ko te fekke ko nañ fi dawal course CNG dina fi dawal course comme niñ koy dawalee Daara Jolof comme niñ koy dawalee Louga comme niñ koy dawalee yeneen dëkk yi mu nekk événement bu mag donc ñu ngi ñaan yàlla bàyyi ñu fi ñu koy dawal donc di wane ni daal réussite totale la course bi. parce que nga xam ne gis nga leen fii li ñu daw bi ñu dawee nan la def. lii xam nga man mosuma ko fekkee mu wax naa ko keroog biñ dawalee fële Thiès nee naa maa ngi soog a fete daan course mbapat mais lii dafay wane ni fas ñëpp a ko bëgg ay niveau la nag mais ñii li ñu am man dama ciy kontaan ndax ñoom li ñu am loolu la ñu indi dawal ko ak niñ ko dawalee muy dawalin bu rafet lool waaw di leen sant di leen gërëm nag di ñaan yàlla course gën a jëm ci kanam parce que ñoom itam waa Koki yi dañuy juddula ay fas waaw fas yu mën a daw muy kii Diop nu mu tuddati Ndiaga Sarr fii la dëkk moom itam au passage ñu koy nuyu muy suñu frère ak keneen ki sant Diop nu mu tudd non keneen kii dawal fas yi Moustapha Diop jaayeen na ma benn fas yàlla def mu génn kii da tey ma ñëw fekk fi tam sama frère sama Cheikh Lo Diop muy sama frère di sama doomu ndey ñu bokk kër sëñ Mountakha Mbacké donc muy kenn ku soy lool ci man donc course bi daal ñëpp kontaan nañ non kii sama xarit la sama frère la kii li ñu boole dafa bari moo tax man dama cee bëgg lool ci teewaayam fii. wax am nañu 100 mètres macha allah. Ndeysaan programme bi
jàkkeeroo ko sikkimu léegi moo nekk ci kanam jàkkeeroo ko sikkimu dañuy yóbbu delluwaat drapeau Cheikh Diaw yow Cheikh Ndiaye Diaw waa Allé tubaarkalla Iba Diallo moo ànd ak gëm yàlla tubaarkalla ñëw na gëm yàlla ñëw na waaye Iba gëm ñoom tubaarkalla juróom-ñaari façon ñu war a daw ci distance u 2200 mètres kilomètre gañ waaye daal tubaarkalla macha allah xacc bi moom moo di gëm yàlla ki des tubaarkalla moom moo di Iba Diallo. ndeysaan Iba yàlla troisième position ka fa toog jàkkeer la 2200 mètres la ñuy daw. ndeysaan ba gaay ba léegi naaru góor yaa ngi daw. boo mooy am na 1500 mètres. waaye 2200 mètres la ñuy daw. drapeau ki nga xam mooy Iba Diallo moo nekk noonu ci biir. ak ki nga xam mooy Karen Fall mu ngi ci biir yaama tooñ tubarkala ci biir fas yi la bokk ndade tubarkala ci fas yi la bokk ki nga xam mooy mbeen bu ndaw ci fas yi la bokk ñoom nag tubarkala dañoo nekk juróom-ñaari fas lañ ne waaye daal leer ba leer tubarkala diggante ki nga xam mooy gëm yàlla kii nga xam mooy yaama tooñ taw feex nag tubarkala ma nga toog 3e position taw feex toog na 3e position oh ndeysaan oh ñu ngi ñuy annoncé naan tubarkalla ñoo ngi ñuy annoncé naan fas wi ci karam nii tubarkalla bokku ci kon donc da ngay génne ki nga xam mooy xacc bi tubarkalla ci moom ngay commencé moo tax booy baa ngay bolok premier tubarkalla Babacar Cissé xacc bi ca Ndakaaru am fii ci Kokki Ndiagay Sa te ki ko moom na tubarkal di général Meïssa Sélé Ndiaye. donc lii moo lay wan ni xel du jëriñ lu dul xalaat parce que nit da ngay def loo xamante ni soo ëllëg parce que déjà ay Louga duñ dee dawal ak yooyu di nga am ay écurie annexe yoo xam ne mën nañ fi toog par exemple tey lii li ko indi mooy dimanche passé ñu ngi woon Grand Prix première dame Louga demee ñu waroon fa dawalaat donc nga indi dafa fii ay écurie ça veut dire que yow am nga vision mooy yaa ngi bëgg fas yi acclimaté wu xam nga li ma la nekk ci chaleur bi nga xam ne dañuy jóge fii dem dawi donc nit ko am initiative moo koy def lii nag war na yee nit ñu bëri pour dire la vérité man du ma gisee lu baax dama koy wax di ko rafetlu te lii itam day dundal dëkk parce que par exemple ñi dëkk ci dëkk bi duñ xëy ñëw xool fas yi seen xol day sedd dañuy xam ni que seen doom kat mi ngi fële Dakar di liggéey waaye xelam jugul ci waa dëkk bi mu dëkkal donc lii ñu ci encouragé le général au passage itam ñuy nuyu le commandant Baro ci liggéey bi muy def wax dëgg yàlla pour dire la vérité ke course Daara Jolof yi gis nga ci PDA yi premier deuxième troisième yëpp ay doomu King Charlemagne donc muy def liggéey bu mucc ay moom itam donc di wane ni que état bi mi ngi ñuy jàppale keek son excellence monsieur le président de la République bi mu defee visite à nationale dafa ñëw laajte budget bi ñaata la boobu Aminata Mbengue moo président du haut conseil moo nekk ministre de l'élevage mu ànd ak Matar Ba bi mu wàccee ñëw toog ak le premier ministre Boun Abdallah Dionne laajte budget bi ñaata la ñu wax ko mu yokk ko mu xam ni que ay liggéeykat la fi fekk parce que xolam sedd na moo tax dafa dugg séance tenante la ko yokk donc président de la République tam muy ku soy ci ñun di kuy jàppale fas bis bu nekk ma répété ko li may wax yàggut
yàggut en 2007 bi mu nekkee président de l'Assemblée nationale lañ ko dawalal Fatick moom moo présidé journée bi boppam ànd ak ñoom Aliou Sow bii nekkoon ancien ministre su Wade donc moom course lépp lu ko war mi ngi ko ciy def gis nga araay yi ñuy tabax les aras nationaux un peu partout Thiès Daara Jolof Mbacké Kébémer Kaolack fépp donc course di activité économique dama koy duma tay di ko wax parce que benn fois da ngay xool juróomi nit dinañ ci yëngu entraîneur parfournier maréchal ferrant LED chef d'écurie yi ñëpp donc c'est une activité économique ñu war ko rentabiliser la LONASE loterie nationale sénégalaise aussi jox ñu ci gëdd buñ moom parce que le président de la République moo ñu signé un décret présidentiel qui nous alloue 2% sur les recettes brutes de la loterie nationale sénégalaise bu ñu fàtte en 1986 course hippique moo fi indi fédération sénégalaise des courses hippiques moo fi indi PMU du temps du président Ibrahima Samb en 86 Ibrahima Samb après la fi jël ay jockey tam yóbbu en France ñu dem jàngi war CNG nag ñi ngi dox ay jéego ay box yi yëpp ay photo finish amu fi woon élastique lañ doon maye départ mais yooyu yëpp ay affaire la yoo xam ne dañ ko war a améliorer parce que léegi du fo parce que da ngay xool benn fas dina lekk juróom-ñaari kilo dugub amul benn kër booy togg juróom-ñaari kilo ceeb ci benn fas xoolal tey jii doo calculer ñii ñëpp li ñuy lekk jaamu yàlla bu ci nekk ak ñi leen yor ñoo xam ni tam dañ leen war a encourager muy les entraîneurs et les jockeys du ma tay ji di ko wax nee naa entraîneur ak jockey yi li ñu mën ñun mënul ñu ko suñu bopp moo tax man dama leen di jox gëdd ñeneen ñi dañ leen di jox gëdd kii ku ñëw xam ni ñi ñu nekkal jox nañ leen gëdd parce que ñooy yeewu fajar ñooy sang ñooy xool santé fas bi ak yooyu yëpp donc ñoom aussi ñu war leen mettre dans de très bonnes conditions yooyu nag ci gain yi ñu war a percevoir ci lañ parce que ci lañ war a ñàkk ci ñàkk boobu ñuy recevoir ci lañ leen war a rémunérer en conséquence mais am na ay prix yoo xam ne tant que ñu koy dawal rek ñoom duñ ci mën a gis seen bopp donc loolu aussi ñu war ci wax que course hippique élevage fas c'est une activité économique mon commandant je parle sous son contrôle dem nañ ay aras national aras du Kéné ak yooyu yëpp gis nga foofu ñu fay ci fas yi gis nga fii jockey yoo xam ne dañuy louer jet privé pour ñëw dawal si en France jëlaat jet bi damaat partout dans le monde damal Dubaï damal Qatar loolu moo fa am course du fo activité économique en France à part l'industrie automobile moom mooy deuxième activité économique en France ñaata milliards lay dugal foofu ci économie bi donc ñun présentement ci jéego yi ñu nekk war nañ àgg foofu parce que dooy xool élevage dafa raw course bis bu nekk ma wax ko il faut le dire il faut avoir l'honnêteté de le dire que élevage dafa raw course parce que infrastructure déjà tey du ñu amoon hippodrome national digne de son nom bu moderne danañ mën a def ay courses toutes les semaines ñu dawal di ci parier au lieu que ñuy jouer ci course France ñuy jouer ci suñu course suba par exemple suba doo dee xool y' a 20 PDA yi am na yuy bëri yoo xam ne ci A nationaux yi lañ jógee ak A privé yi donc suba doo ci defoon kenn mënu la wax kan moo koy jàpp waaw. au passage itam bay remercier état bi parce que kay wax naa ko bi El Capo rawee le grand prix du ministre de l' élevage fële Daara Jolof dama ni un pur produit du A national de Daara Jolof loolu c' est une fierté waaw parce que état bi ñun ay privé lañ am nañ ay étalon mais état bi itam doo dee xool depuis ñaata at. moom moo fi nekkoon après ñoom professeur Bao ñoom Pape Alassane Diop ñoom Pape Seck indi ay étalons ci dans ay étalons privés donc mais ñun ak ñu yow samay fas national ci commandant Bao ay ñoom Bao seen fas ñu ngi fa ñeneen ñoom met Diagne ñëpp parce que pour am ay différentes souches loolu mooy développer élevage bul ni yow am nga étalon rek da ngay dem ci li état bi jënd parce que état bi li mu jënd dafa baax moo tax mu jënd ko ci critères yi wóor la ñuy jëndee fas ñoom appel d'offre lay nekk ba pare dañuy xool critère de sélection du n'importe fas la ñuy dem jënd indi fi waaw moo tax ñuy jël suñu fas yi di ko yóbbu ci A nationaux yi muy Thiès muy Daara Jolof donc di leen féliciter tam ci liggéey bi ñuy def ci course hippique. ama di jël ay étalons di ko may waa Kokke waa Louga ak yeneen dëkk yi loolu noonu da nga bëgg affaire bi gën a améliorer wala. mais loolu mooy dañ ciy jàpp rek comme ñoom ni ñuy jëlee seen ay étalons di inséminer partout. qualité yëpp def insémination artificielle donc ñun aussi duñ ci mënee jàpp jël étalon suñu xarit suñu mag nem si yàlla suñu kilifa Bàcc Diop Samba Koura njëkk na ko def ñëw may na la ñaari étalon fële yal na ko yàlla xaar àjjana moom itam mu def lu nekk ci course may na la ñaari étalon fële à Kébémer à national man tam du ma jëlee étalon may ko fii mooy am suñu
faut pas se leurrer nit da nga naan nit ki li mu daan bay sama papa nem si yàlla daan na ko wax mos na ko wax nit mu ni ko nit ki nga daan na bay ba pare du am 500 francs amee benn wajanam mu teg mu am loolu lañ ko jublu dagan ak yooyu leen jox engrais itam ñu sox dëkk ndax loolu day tax pomi neex ma diggante yi nekk surtout ñu bees ñu dugg si parce que man dafa amatuma lu ma ciy raw wala lu ma ciy prouvé sama famille may wax nii bi ama mu wax fàttali na ma ko léegi pend yéeyi man 96 seetaan naa ko fii nañ fii 96 depuis boobu ba léegi benn course kese lañ mësuloon raw muy Grand Prix de l'État yàlla daf ñaari at yu mujj yëpp ñu raw ko parce que investissement il faut que mu nekk investissement bu rentable yi ñaanal ñeen ñi nga xamante ñi ngi ciy def seen doole xoolal waa Louga yi xoolal waa Thiès yi ñoom ñëpp ku ci nekk léegi yaa ngi wut wajan di teglu xoolal abi doom yi mu jur foofu moo jur ndey faaba dee bi ok ñu ñoo lañ ko joxoon ci Grand Prix première dame loolu bànneex la waaw ñu ngi lay sant di la bi nga di def lii mooy li nga vulgariser wuñu ko du àgg ñëwuñu tey mais ko tegalee ñu gis ko li ñuy def ñun nañ ci dugal suñu loxo kat pour dem mel jërëjëf waaw jërëjëf yëpp Ngoné Bada Mané mon commandant yan kàddu ngay sox ci kàddu yi nga xam moom la Omar Bao yëkkati léegi waaw merci beaucoup di remercier Omar Bao di la remercier yow tamit di wax na tey vraiment vivre nañu journée bu am solo ñëw naa fi Koki pour assister pour la première fois à une course mais man xamoon naa ne Koki berceau des courses hippiques la parce que daan nañ fi organiser ay courses comme ni ko monsieur Bao waxee donc courses yi ci département yi dañ leen war a développer après nag yóbbu ko au sommet mu nekk ay ku nekk gis ci boppam donc looloo waral tey ñu ñëw fi te am ci tamit satisfaction parce que ñun suñu mission principale mooy fexe ba suuxali xeetu fas yi état bi di importer ay étalons nit ñi di ci andi seen jument di ci teglu di ci am ay produits donc tey ci course bi gis nañu doomu Bitanos te étalon boobu mu ngi ara national ak doomu Paléadoc ñu jël premier ak deuxième ni ko monsieur Bao rappelé tamit à Daara Jolof la dernière fois ci PDA yi su ma juumul ñetti premier yi yëpp doomu King Charlemagne lañu wax na lu am solo waa Dagana ñu ngi intéressé wu bu baax ci course yi ñoom ñëw nañu tey andi seen produit donc ñun ARA dañ leen yàgg a gunge waa Dagana parce que organiser nañu foofu ay camp d'insémination pour may leen chance ñoom tamit ci opportunité yu nekk ARA ak ressources génétiques yi ñoom ñu mun ci profiter. donc di encourager monsieur Bao parce que c'est un acteur majeur de la filière équine ñoom ci seen bopp ñu ngi andi seen face ARA national ñu leen di inséminer te tey kenn naatablewul ni ARA national ak yeneen ARA yi seen apport ci course hippique te moom wax na ko course bi nekkatul foo rek c'est une économie qui tourne derrière tey da ngay gis man gis naa ñi dend ci ARA bi benn ay éleveurs wala ay paysans yoo xamante ni nawet day ñëw ñu bay du ñu am 150 000 wala 200 000 mais ARA bi bu mu leen jegee da ngay andi sa fas fay ñetti junni wala ñeenti junni nga tëblu mu am mool bi nga jaayee ko ay millions. chaque année mën nga am mool. donc loolu vraiment état bi loolu mooy vision am loolu mooy politique am ministère de l'élevage en passant d'abord par la politique définie par le chef de l'État donc fas c'est une véritable économie ñun gëm nañ ni buñ ci jàppee gën ko suqali dina dindi fi pauvreté bi. fas mooy xamante ne mooy mala boo xamante ni lu ëpp téeméeri métier ñu ngi laxasoo ci fas. chaque jour bi ñu dawalee course ñi ciy fayee ko rek ñoom ay juróomi père de famille lañu. donc c'est important di encourager acteurs yëpp di encourager les médias ñu gën a vulgariser ñu gën a wane résultats yu ñuy def ak di gën a sensibiliser également ci bien-être des chevaux ci loolu laa bëggoon. jërëjëf ma jóg. wax Cheikh man de xam naa amatul luñ ci dolli parce que dañu waroon wax rek Omar wax na ko Baro wax na ko ñu di ko nuyu moom vraiment.
di rafetlu tamit liggéey bi nga xamante ni moom mi ngi koy liggéey ci département bu Kébémer parce que man fa laa dëkk ñun am nañu fas yoo xam si ne dafay ñëw am na samay xarit yoo xam si ne ñu ngi dëkk Kébémer tey gis naa ñoo xam si ne jaay nañ ci ay fas tukki te loolu lépp ñu ngi ko amee ci arabu Kébémer man am na samay xarit yoo xam si ne tey ñu ngi Europe suñu mënee nekk Europe seen papa moo ñëw jël seen fas indi ko ci arabu Kébémer ba ñu am fa benn doom ñu jaay ko 2 millions 3 millions dem fay ci seen doom visa mu dem tukki tey kooku mu ngi dimbali waa kër googu waa kër ga ñu ngi am dépense te fas ko may te loolu lépp mi ngi amee ci arabu Kébémer kon moom tamit ñu ngi koy félicité ci liggéey bu rafet boobu ngay liggéey tey nag man mën na maa bañ a wax ci course mën na maa wax ci kii ma àndal ndax tey moo ma fi indi Omar Bao nga gis ni nga xamante ni noonu la bokkee fii ci dëkk bi bokk ci Louga bokk ci fi nga xamante ni mooy Koki jël éton bi nga xamante ni mooy parti may ko waa Koki ba waa Koki tey di ci am ay doom yoo xamante ni macha allah kenn ku ne bëgg nga course te tey ci étalon boobu lañ ko jaaree kon Omar dañ koy sant bu baax tey buñ ko tuddee course bi tey bi amoon na ay rendez-vous yu bari mais yooyu yëpp tey moo tax mu naaje sax loolu lépp mu annulé ko ñëw fii ci course bi ngir bëgg deretam leneen tey ku ko woon fenn ko kaay ma jox lay milliard bu nekkul fas Omar Bao dafa dem fas doo nga ko mën a génne ci instant yii nii ak liggéeyam ak ñàkk jotam mu déparé Ndakaaru ak heure bi mu fa déparé ñëw fii tey ndax naaru góor kon kii naaru góor a ko ñor naaru góor la bëgg te ci naaru góor ci loolu juddu ci la loolu la xam kon dañ koy ñaanal yàlla li mu mébét ci course hippique li bu juróom woo mébétoon ci course bi yàlla na ko àggale te ànd ko njabootu Mbaaw gi yëpp ndaxte vraiment nit ku baax la koo xamante ni mi ngi jàppale course hippique mi ngi def ci course hippique bari ñu ngi lay félicité di félicité Cheikh Ndiaye di félicité tey waa course bi yëpp tey ku gis ku ñëw fii tey Daara ku ñëw fii ci tey Koki ñëw ci arabu mag bii fii nga xamante ni suñu baay bu baax boobu nga xamante ni di nit ku baax koo xamante ni Maguette Diop a ngi nii gis nga Ngone Latir a ngi fii ah ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp fu nekk fii tund bi dañ ko doon dégg di gis télé bi taxale boo demee kër Bàcc Diop lii moo fa ne boo demee kër Papis lii moo fa ne boo demee kër Mbaye Diène lii moo fa ne mu jël ko indi ko Koki te waa Koki dañ ko doon dégg doon gis télé bi ay Maguette Diop xamuñu luy Maguette Diop ñu naan Messa Sène Ndiaye ko moom di seen doom te xamuñu ko mu indi leen ko fii tegal leen ko fii ci box yi saa suñu xëyee ñëw xool si ko loolu dafa nekk loo xamante ne valeur la luy jëmale kanam la kon ñu ngi koy gërëm bu baax moom général bii et puis tamit Cheikh dafa jàppale course hippique grand prix chef de la 20 millions yi ñu jox bii passé man mii maa ko jëli pare maa ko Omar Bao mii te loolu moom la bëgg fasam ak jàppale fasam moo waral muy taxawu président nan ko président jàppaleel course hippique fi ñu toll nii ñu ngi waaj a am hippodrome national te loolu lépp ci loxoom lay jaar kon suñu amee ku mel noonu mu bëgg fas jege njiitum réew mi man ñu faa plaider loo xamante ni ñun mënuñu ko suñu bopp kooku dañ koo war a sant dañ koo war a ñaanal kooku dañ ko war a jàppale ñun waa course hippique ñun ñëpp dañoo war di wax ci Maysa Sélé dañoo war di jàppale Maysa Sélé pour Maysa Sélé taxaw bu baax a baax pour mu mën nañu jàppale ndaxte. gërëm Omar mii nag ànd nañ fukki at ak ñeent mais toujours bu ma ko gisee sama xol gën a sedd ndax defal na ma lu ne waaw. ne ma woon Samba li ñuy ànd lépp mu ne xam nga lu may bañ may ànd ak nit suma sëgg man nag du ma ko gis sëgg ma ko ndax jëf jooju moo waxoon def na lépp lépp luñ seq rafetal na ko parce que bu ma fa jógee sama xol day sedd lii nag a ci raw moom wëlbati ko may nu parati ñëpp bëgg ko Sénégal gépp dooma mi fi am dong mooy raw parati doo ngay raw fentul képp kuy dawal sa curi ak nu mu mën a mel boo sañoon tey nga fanaanoo doomu parati loolu wér na ñi nekk ci course ñëpp kon moom ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak njaboot gu barkeel gu mokkal alxuraan di taalibe yal na ko sama borom defal ñun ñëpp nañ ñaan yal na ko yàlla defal Omar Bao mi yal na ko yàlla defal loolu ndax ñun suñu xol sedd na guy waa Kokkeek waa Njaañ ak waa Caameen ak ñëpp ñu wër fii ku ci nekk ku jóge indi sa fas bu dikkee ñu tegal ko ci parati ngir yàlla ak moom jàppale leen ci nag xam ne neen lii Omar ko fi def daa bëgg lépp dox moo tax ñun nañ jéem lépp nu mu gën a baaxee ñu def ko mu gën a dox kon ñun mën noo fay Omar jërëjëf Omar après ñu dem seeti parati. mbokki àddina ñu ngi leen di nuyu ndax bu ñuy wax ci chaîne bi rek xam na ne àddina ñëpp ñu ngi ñuy seetaan waaye ci biir loolu Cheikh ci ki nga xam ne moom lay tàmbalee di général Maysa Sélé Ndiaye waaye balaa maa ñëw ci moom damay dalal ahlan wa sahlan bikum Omar Bao mii ci dëkk bu sell bi mu dëgg tànkam ndax fii mu tëkk tànkam tey jii nii di ëtt boo xam ne ëtt bu màndi alxuraanul karim la te général Maysa Sélé Ndiaye nuñ ko xamee heure bu jugee fi nga xamante ni maanaam mooy ndakaaru balaa dugg këram di jox loxo yaayam la muy njëkk a def mooy dem ca daara ja nuyu Serigne Matar Narlo jox ko saafanteeg moom jox ko Serigne si nga xam ne moom la indaaleel donga yi nga xam ne mooy ci daara ji soog a dugg këram soog a dem saafanteeg njabootam
kon nag ñu ngi la koy seedal bu baax a baax waaye ci biir loolu nag damay wax nag ci turam ndax fi ma taxaw ni léegi laa jot benn message boo xam ne ci ak njabootum la jógee kon dama lay sant nag ci turu Koki ci teraanga juré ji nga xam ne defal nga ñu ko ñun waa Koki Ndiégué Issa Dieye ndax nag tubarkàlla olof Ndiaye nag daf ni yéex a gërëm nag ki ñaan la te lii nga def nag dafa rëy moo tax nag tubarkàlla biñ ñëwee Omar Bawo annoncé nañu ko mi ngi ñëw waaye ku xam sa waajur wa Alaaji Ibba Bawa xam ni léppam façon naaru góor la woon kon nag ñi ngi dellu nag di la ko jaale bu baax ñaan yàlla suñu borom fee mu tëdd yàlla yàlla du la yërmande ci kawam ci barke alquranu karim ci barke Koki Ndiégué Issa Dieye gi nga xam ne fi nga ñëw waaye ñi ngi dellu nag di la santaat nag bu baax a baax Omar ndax du muy toog ak ay nawlem lu ñu jénnee lu baax lu ñu wax rek moom jàpp na ni kooku mooy xam dëkk bi nga xam ne moo ci gën a taaru te wax na dëgg ndax nag alquran nag moo jiitu lépp ndax ku ni kokk ci àddina sa xel ci la mi dem mooy kaamil alquranu karim sa xol ci la rek lay dem kon daal ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm ci teraanga ju yaatu juré ji nga xam ne jël nga ko defal ko Koki waaw mu nga xam ne général nag jàpp ni ne moom defaloo ko dara lii nga def jàpp ni da nga koo jëfal Koki Ndiégué Issa Dieye mi ngi lay ñaanal nag ci barke Koki loolu nga ci yëf yàlla bu la ci dërëdër ci barke alxuraan karim sant waaye nag dellu nag di sant bu baax a baax sama mag ju baax ji mu àndal foog ñu bokk ci programme bi foog ñu bokk ci calendrier bi quoi parce que déjà dëkk bi dafa dund grand prix général lañ koy def non loolu lay doon grand prix général waaw grand prix poste d'armée lañ koy def su ko defee armée bi yëkki seen bopp waaw parce que loolu moom bon ñi ngi siy xalaat te lu war a mun a nekk la parce que déjà semaine bi ñu def fi rek Koki dafa dundaat wax dëgg na yàlla nit ñi dañuy génn di ñëw di seetaan si fayar gi di ñëw di seetaan si njàpp grâce à général May Seydou suñu papa gis nañ ni mu bëggee dëkkam parce que lii ku ko def rek prévoir nga lu bëri parce que tey boo xoolee fas yi ni ñu jugee ñàgg ñëw fi campagne jugee fi dem dawi Louga ñëw dalaat fi war a jugaat fi dem dawi waat Dakar mooy comme li nga wax sànq rek course maanaam dafa yaatu waaye boo xam ne maanaam ñëpp dañ see xaj te facteur développement la boo xamante ne ku nekk war na ci dugal loxoom boo xoolee ñi fi nekk tey war fas yeeg entraîneur yëpp ay borom kër lañ bàyyi seen njaboot bàyyi seen yëpp ñëw fi dara war la ko ñaq dundee rek waaw parce que fas yi lañ yaakaar te ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom fas yi tamit mooy li meex rek ñoom mënuñu leen fay parce que ki nga xam ne moo lay jox looy teddee kooku tamit mënuloo ko fay malgré ñun ñi ngi daj coono te coono yi ñuy daj mën naa ne boo ko dajee sa bopp ngay jariñ rek soo ko dajul tamit bopp kon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo am njëg fas jënd fas joxuñu ko ñun tam mënuñu leen fay bu dëgg rek taxee ñuy wax xëy na ñoom moom métier bi waaye ñoom it amal leen njukkal ndax tey bu deekee fasay sa métier te gisoo fas woo terrain looy def ji dañu waxante dëgg rek da ngay defi leneen kon dañoo war a bokk ndey boo ko bàyyi te xam ne ñoom ñun mënuñ leen a fay dañ leen di ñaanal rek yàlla bàyyi leen fi guddal seeni ay fan waaw di ñëwaat na di waxaat rek parce que boo gisee ñëw bi ñu ñëw fii maanaam dëkk bi yëpp a dund wax dëgg na yàlla dëkk bi yëpp a boo kilifa bu nekk ñëw na fii ñaanal ñu ñaanal fas yi te def naa loolu fas rek ko mën a moo jëw wax na ko léegi fas moo mën a yëkkati kilifa indi ko ba fii ki nga xamante ne mooy sëriñ mag bi ci daaray Koki waaxu na ba fii ñëw seet si fas yi xam nga loolu lu rëy la te loolu fas moom moo am barke boobu te ñun loolu dañ si fierté la si ñun dañ si kontaan ki nga xamante ne mooy sëñ kii doomu dowaaw te dëkk Louga kii waay sëñ Ama Mbacke ñëw fi tam ñaanal fas yi sëñ dan ñëpp ñëw ku nekk ñëw ñaanal fas xam nga loolu dafa seedu xol di santaat nag suñu papa Ousin nga xam ne moom tam bi ñu ñëwee fii ba léegi sonn ñu si dara wax dëgg ne Ali Baaw ak waa kër gi ñoom ñëpp maanaam bëgguñu ñu manqué dara ndekki añ reer ba pare lu xale yu soxla ñu ngi ci ñoom tam mënuñu leen fay parce que mënoon nañu fa ñëw tamit ñu sànni ñu fee duñu jonguru mais dara defuñu si loolu yëpp ñooy bokk añ ñooy bokk reer ñooy bokk ndékki ba pare ñooy bokk waxtaan mënuñu fay waa Koki daal wax dëgg na yàlla te dëkk bi tey ni mu dundee nii tamit ñun kontaan nañ si trop mais suñu papa Maye Sele comme ni ma koy waxee rek amuñu fayam ndaxte nit ki bu la wóoloo jël alal ju toll nii jox la ko rek maanaam maanaam amatoo fayam daal ñu ngi koy remercier bu baax di ko santaat bu baax nag ak digganteem ak Omar Bawa tamit comme li may wax rek kenn mënu ci wax lu bari parce que ànd nañ ànd nawle ànd nañ ànd papa ak doom ànd mag ak rakk maanaam seen ànd rafet na ñun loolu dañuy ñaan yàlla tam mu jëm kanam am na lu ñu si xam dañuy ñaan yàlla daal seen diggante suñu borom gën cee dugal loxoom ba mu gën a waaw nekk loo xamante ni daal àdduna gépp koy gën a rafetlu daal kontaan nañ trop daal macha allah dëgg na yàlla boobu noonu dikk gi nga xam ne Omar Bawa ci la dikk fii ci écurie bi yow Tons en tant que waaw loolu dama si kontaan wax dëgg na yàlla na Omar Bawa maanaam su fekkoon fii rek la ko defee sax nga ne déet mais ñëw nañu fekk ñu fële Sangalkam ci écurie ba wàcc fa dox ak ay tànkam xool fas yëkkati alalam jox ñu kon su ko defaatee fii rek dañ naan dafa delloo mbaat sa ndaala wàcc na laay wax rek ndax la mu war a def la def mënoon naa ñëw fii dem ci course ba pare tala otom ñibbi
mu am na ñu koy def mais fekku ko ci moom dafa seetaan course bi jóge ci course bi ñëw ci fas yi ñun loolu suñu xol desee seetlu guy parce que daf ñoo jàppee comme boppam su ko neexoon du def loolu kon ñu Omar Ba dañ koy ñaanal yàlla li nga xam ne moom la bëgg suñu borom defal ko sàmmal ñu ko tegal ñu ko suñu kanam parce que maanaam comme ni ko gars yi di waxee rek namuñu dara ndax moom yaa na ko yàlla defal jàmm jërëjëf di sant waa Koki yëpp nag jërë ngeen jëf waa Koki jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur Bantamba TV jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen seetaan émission bi fii la leen Wait a while, Madam Zara.